liggéeyam la doon def il n'est même pas au Sénégal ci diaspora bi lay liggéey entre Cameroun entre Gabon entre Côte d'Ivoire entre France entre Bruxelles laalewul dara ak yëfi Farba Ngom ñu jàpp ba dugal ci kaso xam nga ne loolu du justice bu dee justice aussi c'est du justice aveugle. Matam boo fa demee tey ca Agnam oto camion gendarmerie yaa nga fa fees del loolu lan la jotee ak procès Farba Ngom sa famille est fouillée nuit et jour fouillée laa wax di seet compte yi xale yi jabaram ñoom ñu ngi leen di seet population Agnam bi ñu leen di brutaliser. C'est l'occasion d'ailleurs au nom du SEN de renouveler notre considération et notre solidarité à cette population meurtrie dans sa chair. kon loolu bokkul dara ak justice gis nga justice excès de justice c'est l'injustice justice dafa am ay formes yu ñu koy def waaye justice kenn du ko commandité ba fii nag même 5 ministres yi ñuy wax dont des députés dont l'immunité a été levée li ñu leen di tuumaal ci force Covid bi dara taxawu si au départ dañoo ay milliards lañ leen di topp ba ñu ko càmbaree ba càmbar gis nañ ne booy xool sax li ñuy wax yëpp dépassé wul 6 milliards. te li ñuy wax ci biir cimetière yi boo ci génnee 2,749 millions yi nga xam ne moom la ñuy tuumaal ministre Mansour Faye ak ay ñoñom ak ay opérateurs économiques yoo xam ne laa la ñu dara ci yëf yi moo tax ay du yem ci bopp borom dugal nañ si ñoo xam ne wóor na leen ne ñii seen yoon nekku ci mais ils sont obligés dugal leen ci pour des faire valoir ñu ne dafa am surfacturation code pénal bi maa ngi wax juriste yëpp ci Sénégal dañu dem xool code pénal article 1 ba fin fu ñu ci gis surfacturation comme infraction amul ñu jënd ceeb bi ci prix boo xam ne prix ceeb toogul benn place loi bi gouverner commerce ci Sénégal 1994 la ñu ko voté boo demee ci article 43 loi boobu di nga gis ne prix yi dañu libre Sénégal loi boobu 94 dafa ne article 1 les prix sont libres et sont fixés suivant les lois du marché ñu def loi boobu ñu koy doxal ba fii ku xool loi boobu di nga gis ne 2013 ba 2012 am na ceeb fu mu toll woon am na fu mu yëgsi bi ñuy ñëw ci Covid bi ceeb dafa jógee 2013 ci prix yëgsi 2020 ci prix boo xam ne ministre bi ci boppam moo ko fixé Mansour Faye na man du ma yem ci loolu certes am naa droit def marché de gré à gré waaye nag man damay def appel à concurrence pour que lu Sénégal mën a gagné ci yëf yi ñu gagné ñu def appel à concurrence ay sénégalais juddoo fii am fi seen entreprise ñëpp xam leen ci jaay ceeb ak suukar ñu def seen appel d'offre ñu confier leen appel d'offre fan ngeen fi mës a gisee surfacturation ci appel d'offre lan mooy surfacturation ci appel d'offre ñu def marché public ñu jël décret boo xam ne wala arrêté ministre boo xam ne 2013 la ko ministre bi jël loi bi nee na arrêté ministre du commerce pour fixer ay prix wala homologuer ay prix mënul dépasser ñaari weer wa ilaa bu ñu ko renouveler doon ko ñu mën a renouveler dul yeneen ñaari weer muy ñeenti weer ñu jël arrêté boobu nga xam ne moo fixé prix yi en 2013 di ko appliquer ay prix yu 2020 xam nga ñi jàngul école sax xam nañu ne loolu yenuwul man te même remarque boobu ñu leen defal ci ceeb bi moom lañ defal ci sucre bi génne nañ ko ci sucre bi bàyyi ko ci ceeb parce que il leur fallait simplement avoir quelqu'un qui est dans l'entourage du président Mansour Faye comme ñuy wax Amadou Sall et cetera et cetera et cetera mais ñoom ñoo leen donc 6 milliards boo ci génnee 2 milliards 700 defe naa 2 milliards a ci des nga jël 1 milliard 120 millions ci rapport ñu tuumaal ko ministre communication ak culture ñu andil leen ca Cour des comptes 2023 andil leen ca police 2023 ay carton justificatif parce que ñoom dañ ne justificatif moo amul tiir ay carton lañu leen andi Cour des comptes ci boppam am na rapport bu fa nekk bu ñu ko weddee ma génn rapport nee nañu affaire ministère de la culture ak communication moom jaratul dara parce que loolu ñuy wax jeex na xanaa kon 1 milliard 120 millions fekki na 2 milliards 749 millions terewul communicateur traditionnel yi ci même dossier bu ko dekkoon ne léegi fii dara amatu justificatif bi jot nañ ko terewul ñu leen di solo di leen laaj xaalis boo duggoon ci juge d'instruction ci bureau bi dafay mel ni marché Sandaga
ñuy waxaale di compter naan bii justificatif bi baax na bii baaxul bii baax na bii baaxul ba mu jug ñu yem ci 4 milliards xaalis boo xam ne ñu ne justificatif moo tax ma ne Cour des comptes IGE magistrature ENA gii war nañu xoolaat bu baax a baax ni ñuy fonctionner war nañu xool bu baax a baax aussi les tours extérieurs yi ñuy def yàq na lu bari ci élitisme organisme yooyu nga xam ne c'est des organismes d'élite parce que ku mënul xam lan mooy infraction mënoo xam justificatif dans une opération de dépense publique la fan la yem ak fan la commencé jàpp naa ne yow mii sa njàng war nañu ko xoolal dépense publique ñaari étape la am yu majeur la phase administrative bi nga xam dañuy engagé dépense bi ba liquider ko ordonnancé ko mooy les 3 phases administratives de dépense bi la dernière phase c'est la phase de paiement qui est la phase libératoire bu ñuy xool dépense publique dañuy commencé ci engagement bi yem ca paiement ba lu après paiement ba jéggi nga li ngay seet après paiement dans une scène de dépense publique jéggi nga li ngay seet seetatoo dépense publique yaa ngi seet leneen mu ngi mel ni fonctionnaire bu ñu fay xaalisam léegi nag yemuñu ci fay ko xaalis mais dañuy dem xool ndax utiliser na ko këram fay na ci loyer lekk na ci ceeb jënd na ci kii fay na scolarité lu ci seen yoon donc la dépense publique justificatif dépense publique c'est en amont du paiement pas après le paiement parce que c'est le paiement qui est libératoire or tous les justificatifs des paiements qui ont été faits dans ces dossiers mais ont été apportés donc 1 milliard bu fekkee 2 milliards fekkee waat léegi 1 milliard jeex na lan moo fa desati ñaari ministère ñu ne ministère bi nga xam mooy mine suñu sœur Sophie Gladima yoroon dañ ko war a toppee 119 milliards 119 millions par 119 millions yoo xam ne marché la bu ñu exécuté marché bi livré les preuves à l'appui ñu continuer quand même di leen topp opérateur économique sénégalais bi def affaire dafa mujj cautionné 119 millions yoo xam ne exécuté ko de manière contradictoire sous la surveillance et la supervision du secrétaire général de ce ministère loolu sénégalais war nañ ko xam mu ne 73 milliards 73 milliards boo xam ne dañu waroon na 73 millions boo xam ne dañu waroon construire benn bâtiment 73 millions bâtiment la ñu waroon construire mais comme fonds Covid dafa am période boo xam ne bu période boobu jeexee gars yi def rapport fonds yi sooma dañ koy delloowaat te ñoom loolu dañ ko soxla unité boobu dañ ko soxla biir Kédougou ñu ne nañ ko jox opérateur économique comme ça suñu trouver terrain nga xam ne xaalis bi mu ngi foofu waaj defal nañu engagement reconnaître na yor na suñu xaalis bu ñu trouver terrain ñu tabax ko fa parce que unité boobu waruñu rëcc depuis des années ministre yu fa jaar ñu ngi programmé pour am unité boobu unité gravimétrique par chance am nañ xaalis bi d'accord nañ ci nañ ko jox opérateur c'est vrai l'État paye après service fait mais fonds Covid ak li ñu ko defee ak décret bi ko organisé joxe na esprit bi ñuy defee dépense soit nga d'accord ci esprit bi wala nga bañ a d'accord ci esprit parce que dafa dispenser des procédures administratives toutes les dépenses qui ont été organisées dans le cadre du fonds Covid ki yore xaalis boobu nee na man d'abord 119 millions yi preuve baa ngi nii depuis 2023 ca police la ko waxee 73 millions yi xaalis baa ngi nii soo leen bëggee léegi ma jox leen ko soo leen bëggee ngeen xool mais loolu ban infraction la am ban infraction la am ñu ne ministère développement industriel 2 milliards 500 millions koo xam ne defar na ay masques fay na xaalis ñëpp gis nañ ne fay na xaalis xam nañu koy topp da nga def ay paiement en espèces ñu invoqué benn disposition du règlement général sur la comptabilité l'article 103 104 principe du règlement général comptabilité 103 dafa ne les paiements peuvent être faits soit par virement bancaire soit par chèque soit en espèces mu atténuer ko article 104 ne léegi nag am na ay paiements yoo xam ne bu dépassé yenn montants yi ñuy fixé par loi montants yooyu dañu koy fay par virement wala par chèque mais ci loi boobu te ñoom xamuñu loi bi c'est une instruction de la BCEAO instruction BCEAO bi dafa ne malgré limitation ba exonération ba exemption boobu am na ay cas yoo xam ne mën nañ fay pas en espèce te cas wu paiement yi ñuy def dañ fa valable pour paiement en espèce tailleur yi kan moo ci am compte xanaa tailleur yu mag suñu mbokk baana yi kan moo ci am compte moo tax instruction boobu nga xam ne c'est une instruction de 2017 mu ne sooy fay yëf yi da nga koy fay ci espèce parce que am na ay cas yoo xam ne nit ñi amuñu xaalis
léeg-léeg sax dañ lay permettre nga fay ko par digital monnaie digitale mais loolu def naa paiement peut-être même bu ñu supposer ne c'est anormal c'est contraire à la réglementation mais c'est pas une infraction au pire des cas c'est une faute de gestion parce qu'il faut pas confondre faute de gestion ak infraction pénale xam ngeen kooku bu ñu defee addition yi léegi yéen ngeen calculer léegi seen calculer xam ngeen ne 6 milliards de détournement mu fa. Je peux donner le témoignage ici devant mon grand frère Sidiki président Macky Sall bi mu joxe affaire ba pare xam lan la def dafa am commission d'audit et de contrôle bu mu teg en place dirigée par un général des forces armées commission boobu c'est une commission paritaire où il y avait les ministères concernés qui sont représentés mais il y avait la société civile il y avait les forces vives il y avait des imams il y avait des hommes d'église il y avait l'Assemblée nationale il y avait le Conseil économique et social ñoom ñëpp ku ci nekk da nga yónnee say nit ñu dugal la ci commission boobu la commission là a fait un audit sérieux rapport bi c'est disponible on n'en parle même pas moo tax yii ñuy def nii yëfi caaxaan mu des nag beneen mbir moo xam ne sunu frère Pape Malick wax na ko mooy budget état bii ñu naan waaw dañuy trouver ay fonds fii dañuy xool ay compte fii dañuy xool ay compte parce que démb am na ku ci wax benn guñaafier la nga xam ne amul benn personnalité kenn xamul fu mu jógee di tuumaal encore président Macky Sall ci ay wax yoo xam ne amul bopp amul kenn bi ko UIC bi di seet ñaari fan muy laaxat ci loolu la tey gis naa ne nee na waaw moo waxul loolu waxul te ñëpp gis nañ li mu wax mais loolu génnewu ko si dina dem wuyu ji justice parce que nag dañu ne ñun loolu bokk na ci disposition yi jël ñun du ñu xeexu mbedd am na ko wax léegi parce que da ngeen dem dans la rue loolu la xaw a insidieux non bu ko jaree dinañ ko def mais nag suñu xeex ñun xel la suñu xeex xam-xam la suñu xeex suñu arme yar la ak teggin ak préserver yi nga xam ne ñun ñoo ko def loolu kenn du ko def moo tax man li ma gëm j'ai espoir que Assemblée nationale comme def nañ ko boîte postale maanaam léegi moom lu ñëw rek romb jaar amuñu benn responsable suñu Assemblée nationale couchée gëm naa ne bu ñu demee ci commission d'instruction yi nga xam ne ay magistrats ñoo fa nekk ay juges ñoo fa nekk ñu xool seen diggante ak yàlla ak seen borom xool seen diggante ak Sénégal ak li Sénégal def ci ñoom ba ñu ne fa ñu ne te gëñunu kenn dàq ñoo jàng kenn xool seen i njaboot ak seen i doom ak seen ëllëg suba parce que Sénégal loo fi def dafay teg na ko yaa fi defoon ñu jël exemple ci conseil constitutionnel bu ko démb ni mu taxawee jël exemple ci cour suprême ni mu taxawee jël exemple seen nawle cour CEDEAO ni mu def ba nga xam ne lii ñuy def nii bëgg ko def toroxal ay doomu aadama ay universitaires de très haut niveau de renommée internationale comme sunu frère Ismaïla Madior ñu war ko taxal rek ci ay 50 millions parce que kenn moo ñëw jógee fële xamoo dara dem waxtaan ak sa nit ci réer ne ñu ne la tuumaalal diw yàqal daram nga tuumaal ko yàq daram après ñu ne dañ la yóbbu cour de justice cour de justice c'est pas pour rien que depuis ñu créé ko ba léegi ñaar wala ñetti procès fa parce que c'est des faits d'une certaine gravité avec un impact d'intérêt national mooy tax ñu yóbbu la fa mais tuumaal nañ yow ne nga effectivement ki joxoon na ma delloo naa ko nga jox ne na wax delloo nañ ko mais wala problème objectivement lan moo fi problème ak lan moo fi infraction xanaa yàq der ak jaay doole parce que peut-être ils en veulent à Ismaïla pour avoir été ministre de la justice taxaw nag taxawaay boo xam ne ku gëm Sénégal gëm sa bopp bokk ci mbir ñu bëgg a Sénégal def ko ci loo xam ne kenn mësu ko gis da nga taxaw bi nga war a taxaw loolu la Ismaïla def moom la ministre de l'intérieur defoon moom la ministre des forces armées def moom le président daal di digle sous la direction du premier ministre loolu mooy Sénégal parce que état nag bu ordre jeexee foofu état bu insécurité amul kon état amatu fa on garantit l'ordre la discipline publique et la tranquillité loolu mooy état d'abord ensuite leneen sotti te li xew Sénégal ñëpp xam nañ li ko indi ñëpp xam nañ ñi ko sooke moo tax barka dem ñu bëgg a buruxlu ci loi interprétative def nous on va être là comme des vigies
et on déposera des plaintes, on poursuivra qui de droit partout même bu ñu ko mënul fii poursuivre fii dinañ ko def ci fi ñu ko war a defee ci CEDEAO ak les autres cours de justice parce que loolu mooy dëgg tappale yooyu nag mooy jeex Sénégal en face ils auront une opposition responsable, une opposition à l'écoute